Voilà.
Macky Sall ko ñak jom nga parce que ñak jom wessul nga top foota kawlax salum jël ay xalé yu ndaw même pas 15 ans xolal duggal leen ci ay car indi leen Saint-Louis pour ñu téru la ma dajé ak ñom lima leen jëk laaj lan mo tax ngeen ni and ak Macky ñu génné ay billet 2000 nek légui lañ doon sétto 17 ak 2000 francs mais nak yaangi nax sa bop yaangi nax sa bop dinañ la duma duma yo xamanteni wallahi do am fenn fokay netale fudul yow ma fiyam lolou man ma la ko wax man Assane Diouf parce que bama lay wax Amérique na la duñu bayyi ñu bayyi mukk amna luñu suñu kilifa yi ñaan nak dinañ leen ko may moy teggin mais duñ la bayyi mukk duñ la wacc mukk te dinañ la duma ba nga xamne duma nañ la barki Seigne Fall yow Mansour Faye nak yow ku ñak jom nga ku ñak yar nga ku ñak teggin nga ku manke personnalité nga parce que manke personnalité wessul neel pip ma genn ko ci ministre neel pip rek nit ko am personnalité du ko wax te ki ngi koy waxal xam nga askanu Sénégal presque 80 ou 95% mom lañu andal mo Ousmane Sonko te lamu yene Sénégal bu fekkone ne yow am nga ci touti sax ñu mën la muñal mais lila fi ba xam nañ ko moy sa goro motax yeen ñaar ñep dinañ leen takki sareet barki borom Touba man ma leen ko wax parce que xolal suñu alal ñun jeunesse bi ñun ñokoy feex parce que liñu Serigne Bamba liggéeyoon xolal duñ ko bayyi muy naxas mu kon wa ndar geej yalla leen yalla defal jamm xama defal ko liggéey kat yi xama defal ko wa gouvernance jeureñ ngeen jëf li ma bëgg wax yëpp mënuma ko wax parce que émotion bi ak fima jaar ba exi fi muy geet ndar xam nga pikine xam nga ville bi foo fi jaar rek même mbedd yi ma fi bàyyi woon en 2000 bi may génn Sénégal barki Serigne Fallou Mbacke yéen waa Sénégal moo fi nekk parce que ñu bari duñu génnaa mais génn leen ngeen xam li waa ndar di jooy génn leen yéen waa Sénégal génn leen xam nga yéen opposition bu Sénégal tamit xoolal dajaloo leen ngeen ànd dugg ci réseau yëpp parce que njublang bi mi ngi wër di teg ay bilam xoolal yooyu yëpp duñu déranger parce que ñun xam nañu li ñu bëgg xam nañu li ñu bëgg a def xam nañu fi ñu jëm te kenn dong moo ñu fa mën a tere egg mooy suñu borom te ñun la àndal billaay wallaay ñun la àndal moo waral sama teewaay fii yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko waa ndar ñu jot teewal sama gars yi merci ah.